jógee Kër Sader ñëw ci liggéey bi seen noo tudd. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci biir réew mi biti réew mi di nuyu it sunu mbokk yi ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu audiovisuel tey ñu mën leen a gis fii nemmeeku leen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Seydil Fada wax di Cheikh Sidia Yow Ndaw man maa ngi tudd Samsou Dramé dëkk Kër Sader ci commune bu Njoonjik encore nekk doom kenn ci muqaddam Cheikh Sidia Yow Ndaw di Alaaji Maxtar Soxna mu noppaloo bu yàgg rek lu ma doon ay weer moom sunu góor googu noonu xiir maanaam sunu borom xiiroon ko ci kër gi mu nekkoon ci doon ko lëggeel ba sunu borom defal ko ci lam ko ci defal noonu nag bu yàgg rek mu daal di ñi wax loo xam ne lu am solo loo xam ne seen góor gi moo leen ko waxoon bañ koy lëggeel ca toolam ba ci Nioro seen sëriñ Cheikh Sidia Yow Ndaw di leen a waxoon ne ñëw leen bàyyi leen seen tool yi ñëw lëggeel bu sama tool yi ma defar leen loolu nag ñu gis loolu ndax xam nañ ne bàyyi nañ seen tool yi defar tool seen sëriñ defar leen ñu ne nag ñun seen doom gis nañ suñu bàyyi doon ay muqaddam yoo xam ne fii moo doon seen yitte moo doon seen naan waaye luy suñu yitte ñu ni nag saa yi ñuy wootee ñu ñëw fi ngir ànd ak mbooloo mi defarandoo loolu moo tax moo sa wax suñu teewaay tey fii dina yéen ñi nga xam ne yéenay KBN TV tey ci introsé bi ngeen ñu introsé it ñi ci am contentement bu baax a baax. en tant que doomu muqaddam. sa bàyyi ku ñu xam ko nii Alaaji Maxtar Soxna. man mu newoon seen wax lool. man doo ci doo xam ne moom bu baax a baax. mu nekk doomam. bu amoon looy wax. en tant que doomu muqaddam. taalibe yi nga xam ne. si kër gi lañ bokk nekk ndaw comme yow lan la doon. loolu du doon lu dul jóg leen ngir waaj takk fagaru ndax xam ne kuñ ne doomu muqaddam nga dañ jaasas sa baay kër nangam la bokkoon bay kooku wóolu ko jël ab mbir jox ko dara sa baay deful lu sas la kooku jox sa baay deful lu sas la li la war mooy li ñu def tay nii saa yu ñu wootee nga dem ci saa yu ñu xewlee nga taxaw ci loolu mooy li la war ne sa tànki baay ndax yéen itam waxoon na ne topp leen seen métier baay na ngeen fexe ba dundal seen métier baay kon ñun ñëwaat fii ci suñu baay newoon ba bi jaaw ci jàllal ba ko fa suñu borom moom leen ci ñun buñ ñëwaatee ne ci dañoo tegu ci yoon yi nga xam ne foofu lañu war a tegu taalib yi nga xam ne itam ñoo xaaju ci kër gii di kër Cheikh Sidia Yow Ndaw ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal koo xam ne ku jar a liggéeyal la koo xam ne boo ko liggéeyee benn mu fay la fukk koo xam ne loo ko defal amul xaar maanaam xam nga waxoon ne ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ku ko liggéeyal ku màggal juddum sa texe moom amul doon loo xam ne lu ñu nëbbal waaye liggéeyal Cheikh Sidia Yow Ndaw liggéeyal ko moom Sidia Yow Ndaw jubli ci liggéeyal yàlla kese boo fi ñëwee lépp aaju boo fi indi woon ak bépp soxla boo xam ne indi nga ko fii rek bu soobee yàlla góor googu dina ko faj. jërëjëf sëñ Dramé. waaw jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ci seen interview bi. macha allah macha allah. sëñ bi ñu tudd nga ne. DS 221. DS 221. DS 221. waaw DS 221. kon ñu moom rakku KBN la. rakku KBN la mu ngi noonu mën nañu ko waxee noonu. baarakallah jërëjëf ok baax na jërëjëf ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di leen jaaraamal donc comme ni ñu ko doon waxee aujourd'hui ci àllu Maulana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw bu ñu ne àllu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ngi nekk tool yi nga xam ne moo nekk Ndemen nekk tool yi xalifa général Cheikh Mamadou Bachir Ibn Omar Ndaw donc nag tey ñëw nañ fii ci dernier liggéey bi nga xam ne moo am fii ci àllum Ndemen bi ak Babou Diallo ak bépp waaye nag ñun ñu ngi fii ci Ndemen gis ngeen taal bi macha allah ñu ngi ci liggéeyu gerte gi ñii ñu ngi bàcc ñii ñu ngi roñ ngooñ ñii ñu ngi jéeri kenn ku nekk yaa ngi def li nga man ñu ngi def suñu reportage nag ba am suñu benn mbokk taalibe bi salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sang bi ginnaaw bu ñu la nuyoo ndax mun nga ñu wax yow yaay kan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu waa àdduna yëpp. rawatina li nga xam ne mooy téléspectateur yu KMU TV. Khalifa Mountakha TV. te di leen jaajëfal it bu baax a baax ci seen yitt yi ngeen def déplacement ngir ñëw fii ci li nga xam ne moo di Ndemen ak Babou Diallo ak bépp tool boo xam ne it ñu ngi koy liggéeyal sunu xalifa Cheikh Sidi Bassirou mu jóge woon ci baayam di maanaam ki nga xam ne mooy Cheikh Sidia Yow Ndaw maa ngi tudd Samsou Dramé dëkk bu ñu naan Kër Sader nekk ca maanaam bokk ci doom yi ñi nga xam ne mooy waa ñiilin maanaam kenn ci doom yi maanaam membre yi nga xam ne ñoo fondé li nga xam ne mooy li tax ñu naan ñiilin muy kenn ci ñooñu di Cheikh Sidi Hadji Maxtar Soxna muy sunu wayjur nekkoon it muqaddamu Cheikh Sidia Yow Ndaw
neloo na bu yàggut ñu ngi profité it di ko jaale mboolem jullit ñi fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay wax ne ñu ngi lay jaale googule góor nga xam ne it moo doon suñu yaakaar mooy suñu lépp te yàlla def na mu nelaw ñu koy ñaanal yërmande bu baax a baax ñun ñu ngi tudd Samsou Dramé. Samsou Dramé jërëjëf Samsou Dramé ginnaaw bu kàddu yooyu passé comme ni ñu ko doon expliqué gis nañ taalibe yi jógee nañ fu nekk am ñu jógee Casamance am ñu jógee Dakar am ñu jógee Gambie comme niñ koy defee ci gàmmo yi donte gàmmoo nekk na jour boo xam ne moo gën a neex a feetu ci noppalu ak dallu waaye taalibe yi jógee nañ fu nekk ñëw pour teewee liggéey bi am nañu jógee Tamba ñi Casamance ñi Gambie comme ni ma la ko expliqué lan ngay ñaax ndaw yi nga xam ne ñëw nañ tey pour liggéeyal Seydi Bachir. léegi question boobu muy question boo xam ne c'est une question très importante ci ñun ñi dalee ko it ci ñun ñi nga xam ne it ñun la ñuy woowee doomu muqaddam yi ndax doomu muqaddam bu ñu la ko waxee dañ laa sas ndax sa bàyyi laat ñu def ko muqaddam moom loolu dala cee sas ki ko def muqaddam it dalaa sas lu ñu wax ñun ma dalee ko ci ñun suñu bopp muy saa yu ñu amee lu mel nii li nga xam ne moo jëm ci wàllu Daaru Salaam nga xam ne suñu wayjur lii moo doon suñu seen yitte moo doon seen bëgg-bëgg li ci war mooy ñun ñu jiitu ci war ñuy xaar kenn muy ñëw ñun ñuy doog a ñëw te buñ ci ñëwit buñ ci ànd ak benn caaxaan nañ ci ànd ak pas-pas ak yitte liggéey ci ni nga xam ne noonu la waree ndax fii maanaam ñaq jëriñu la man xam ne la saaleen fali boppam la fañ naan fali naf si waaye fali boppam la lu waaye jëf rek moom moo ko moomal boppam kon may ñaax man ci sama bopp ak mboolem taalibe yi ñii ngi jógee fu nekk ci àdduna bi am na ay tijaan ay murit mboolem kii boo xalaat rek ñëw na fii tey ngir barkelu ci liggéey bi fu nekk nit da nga fa jógee ngir ñëw ci liggéey bi ñu leen di ñaax ñuy farlu gën a am dëgërlu te buñ ñëwee buñ ci ànd ak benn caaxaan nañ xam ne li ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey koo xam ne boo ko joxee benn mu jox la fukk boo ko joxee fukk mu jox la téeméer loolu mooy message bi nga xam ne maa ngi koy jox sama mbokk taalibe yi ñu gën a farlu bu baax a baax ci tool liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyal sunu sëriñ Cheikh Sadio Ndaw dëgg la jërëjëf